سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده لا إله إلا الله والحمد لله nga xam ne gan yi fii lañ fas yéene noppaloo kon mbokk yi ak Al Bouchayfi TV léppay leer waaye lépp macha allah fa tabarakallahu ngeen di am en temps réel kon ñu ngi si organisation gàmmu gi léegi rek si kanam ñu ñëw defar bâche yi nga xam ne bâche bu mucc ayib lay doon ak Serigne Abidine Kounta léppay barke incha allah kon Al Bouchayfi TV fii ci Koungheul asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ni si kër suñu sëriñ Cheikh Abidine Kounta boo xam ne mooy sëriñu Koungheul mooy sëriñu Koungheul département Koungheul yëpp tey incha allah rabbi suba la ziare ñu ngi nii si liggéey bi macha allah bâche yi ñëw na indi nañ nag yi bon ñu ngi nettoyé fii yëpp soobee yàlla yéen tamit suba la ziare Abidine Kounta nag suñu sëriñ la mooy suñu lépp mooy suñu wasila moom lañ yaakaar àdduna moom lañ yaakaar àllaaxira gannaaw yàlla ak bu am solo la bu am njëriñ. waaw ñu jox si di mu wax si kàddu tuuti si wàllu yaayam waxal Sidi moom nee na moom mënut a wax tere mais ñu fàttewuñu tamit. joxal ñu waali micro bi ba xam. waaw joxal ñu waali. kaay jëwrin kaay waay. topp ko Lamine toppal jëwrin Lamine toppal jëwrin Lamine topp ko de Lamine toppal jëwrin de macha allah waaw macha allah waxal ci soose waali waaw waxal ci soose nga woo ñëpp. waaw waa Koumbidia waa Koungheul aywa bismillah. assalamu aleykum wa rahmatullah. mbaal be kontaan na mbaal jayina mbaal be invité na jang kanan ne morole gammota jang ante ko non futata janti to futata jang 3 heures du matin ne ko nata gammo ni la mbaal be invité la momo yalla tango be bude fere ke na gammo ni to janti na ziaro ni mbaal be ko man na ziaro ni na mo ngi ziaro masha Allah. Voilà merci beaucoup jërëjëf Waly Lamine jërëjëf kon te waa kon bi yëpp moom lañ noonu jox ko imam bi kon ñu ngi waajal jumaa ji nii incha allah voilà macha allah kon Lamine jërëjëf ci kanam incha allah baax na jërëjëf.